salaamaaleykum suñu mbokku internet yi Mak TV Sénégal ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp tey soo ma gisee nu ma def nii xam ne lu rëy moo xew kan moo xewle Demba Guissé 4e anniversaire am fii si Sorano ku gis gars yi niñ mel nii ak niñ defee ndaanaan tey nga xam ne Demba moo xewle sama cameraman da nga may topp ñu dem xool ruxaan yi gars yi nan lañ def ak Demba lan lay indil tey public bi topp ma ñu dem. ay ca Pendo tey yaa Demba war na nee naa la yaa Demba kenn ngeen nga def nii ku fi jaar balaa dara. voilà ku fi jaar nag tubarkalla Isma Jong moo jaar ci sañse bi waaye Soxna Ndour borom Chine moo joxe tisi bi. déggal lii waaw Missy Diouf laal kanam gi ak bopp bi. déggal lii laa def tey loo nar ci biir. waaw tey nag ci biir di ngeen si fekk lu bëree bëri tubarkalla. doo yëg ci kaw bañ a yéeg ni ma yéegee ëpp na. naa yéeg ba ëpp yëngu. waaw maa la wax loolu. Penda est-ce que yow Sorano ndawul si Demba Guissé. Sorano waaw Sorano confirmation la. Sorano ku fi ñëw rek confirmation la tubarkalla waaye déwén incha allah wala après déwén dina toogaat nag lu xam a yàgg tuuti fii ak 4 ans wala 5 ans ñu daal di koy def nag fi nga xam ne mooy grand théâtre ndax grand théâtre tam du caaxaan song ko du neen donc loolu la. waaye Pendo daa mel ne nag dafa am lu ci rax ndax bii ba dafa fekk nga am borom kër muy ni ñaareel xarit jëkkëram waaw ba mu bëri doole. waaw ba mu bëri doole waaw. waaw am jëkkër neex na ndax feeñ na ci yow daal. waaw neex na sponsorisé par son mari. waaw lii laa wax ñaareel xaritu jëkkëram ñaareel nii nga ñëwee daal. ñaareel bi nii la ñëwee waaw dama ko simple rek bi ci kaw la Isma jël rek. waaw mu daanu mu jël ko mu ñu dem ak moom. kon ñu daal di la bàyyi nga egg ci biir. incha allah. salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na nga def. maa ngi fi. tur bi nan la. Astou Laobé maalaw bu mag bi wàccee réseaux sociaux yi moo ngi nii toog. kon yaa nekk nii. waaw maa nekk nii. tey lan moo doon sa tàng si bisu Demba jigéen. waaw Demba sama càmmin ju baax la ma ànd ak sama chaîne Bonheur Feeling Dakar TV ñëw fii def fi présentatrice bu ne muut daje fekk Feuz ndeysaan xale baax bëgg Astou Laobé nee naa ko Feuz del friser sa yaram di ko semi on la di ko redd nañ ko ca varaj ndax sa ndaya la ñaanal juddum fooru Ndakaaru nga. doo gisee spectacle bi tey. non macha allah dama dugg sama xol bi sedd guy ndax man dama di géwal waaw dama di géwal di lawbe ñaari askan yooyu xam nga ne dafa ñambaxtaan ma dugg gis spectacle bi xale yi nu ñuy sànneekoo di mel ne raqu Yacine Chan bi Jacques sama xol bi sedd guy dama naroon summi samay talon rek siif ndax man doxuma ci daraay lu sedd man Astou Laobé maalaw bu mag bi waaw dëgg neex dama di géwal di lawbe ñaari askan yu ñambaxtaan yooyu ca laa bokk spectacle bi non ba ma duggee sama xol bi dafa sedd guy te macha allah Demba Guissé day nit ku baax nit ku respecté nit koo xam ne soo ko gisee ay bëñam ngay njëkk a seen guichet fermé la woote de da koo damm caabi bi pièce détachée ko ne ko ca tarmbaj et up rap. est-ce que gisoo ne Demba Guissé war na mën a changer dem feneen fu dul xam ne du Sorano. waa Demba Guissé xoolal grand théâtre sax jomm ko ndax tey fii salle bi kenn xaju fi Demba day dem ba grand théâtre ndax yàlla xol rek lay fay te xolam dafa rafet muy l'international nag man boo nekkee artiste te yëgoo succès danga may neex te loolu dafa nekk ci Demba Guissé tubaarkàlla macha allah. noo gisee way bi mu koy teg si temps wala tegoo si temps. non way bi mu ngi koy teg ci temps da koo jaarale ci appayage bi mbaata mbatar ko ne koo ca tar mbaaj man damaa bëgg way boo xam ne dafa am finition am bouquet omb ko. kon omb na ko. waa reetaanal ba crise bi Astou Laobé nga jàkkaarloog maala bu mag bi wàccee àddina xale yi man lañ bëgg lu ma tiktokul nee nañ baaxul lu ma waxul ci télé bi duñ ko utiliser sénégalais aw ma seen fayda yéen a bëgg Astou Laobé maalaw bu mag bi ne ko ñàpp seen biir xam nga waa xale yee ma bëgg may wàccee réseaux sociaux yi samay terme la ñuy café samay terme la ñuy doxantoo lu ma wax neex na leen lu ma waxul bëgguñu tubaarkàlla macha allah laf cat rek Sénégal xam nga dañuy dox ci non stress ndax stress baaxul te man Astou Laobé damay dindi stress day dagg karaw ngay dox di xulleeku di daanu ci sele ba yoonee yàlla nañ ci yàlla musal. merci beaucoup Astou Laobé. yeggalee ko ay tëjee ko ay reetaan dama laa daaj tëjee ko ay reetaan Feuz na ko tëjee ay reetaan. salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si tur bi naan la. Maam Jaara la.
Mame Diarra Mame Diarra. Diagne. Mame Diarra Diagne loo wut si woon fii tey si. xanaa ñoo jàppale sama càmmiñ ci bésam bii rek. Demba moom kenn du moom borom baax la macha allah. loo seqal Demba Guissé. Demba nag ñoo foowandoo nag maam moom ba ñuy xale ba tey màggandoo rakkam bee di Kaja tamit ñoo foowandoo dëgg yàlla Demba na nekk borom baax muy nit ku dal nit ku yaatu dëgg yàlla ko amul benn problème moom. loolu ñaanal si bisam bii tey. bésam bi de maa ngi koy ñaanale mu yàgg koo féete dem bay nekk grand théâtre. salaamaaleykum. soxna si tur bi lan la. dina tey lan moo ko tànn si bisu Demba Guissé. waaw gis nga Demba moom suñu frère la suñu frère bu baax yàgg na ci taawu xale ñëw gis ko ci bésam bi. tey noo gisee bis bi nii. waaw gis nga bés moom dafa ala daw bi parce que Demba méttoo na ko. tey loo xalaat si bis bi tey. lan ngay xaar si Demba Guissé. waaw Demba moom sën bu na ko nit ñi di xaar feneen rek. tey yow tey looy xaar si moom exactement yow. waaw dama koy xalaat fu kawee rek parce que man chaque jour rek ak ay surprise yu bees. est-ce que xalaatoo na tey Sorano ndaw na pour Demba Guissé. waaw mais moom comme li mu wax rek waaw loo gis rek am na lu ko waral. xëy na dafa am lu ko waral. pour yow lan moo ko waral. waaw loolu Demba dégg nañ li mu ko wax li mu wax dégg nañ li mu wax ñëpp dégg nañ ko ci télé bi li mu wax. lan la wax ñu dégg ñu. waaw mais li bis bëgg rek mooy comme dafa bëgg a def fii comme fii daal. vas-y comme tremplin. waaw dafa bëgg a def fi benn terrasse rek après avant muy dem Sorano fii Grand Théâtre waaw loolu la rek mais xam nga moom da lay leer na moom mën na am lu ëpp lii. waaw loolu la. tey ban message ngay lancé képp koo xam ne yaa ngi fii si Sorano. waaw ñëpp dama leen di lancé rek comme ñu jàppale dem bu baax. salaam. grand na nga tudd. man maa ngi tudd Aliou mais turu MC bi Liw Ala quoi. tey lan moo la indi si bisu Demba Guissé bi. waaw Demba Guissé dafa nekk suñu xarit nekk suñu doomu baay en plus bisam bi ñàkk ñu mën a bañ a teew quoi en question artiste bi kese mais en tant que frère ak rakam quoi affaire yooyu quoi. voilà c'est ça. yow loo seq Demba Guissé yow. waaw non Demba Guissé moom mun naa ne lu ma seq moom bëri na te parce que ñoo dëkkoon en plus sama bokk la sama famille en plus sama lépp la quoi. oui c'est ça. tey lan ngay xaar si bisam bi tey. waaw bisam bi comme ni ko gars yi ñëwee rek gars yëpp ñëw nañu wuyu si dinañ ñëw toog comme dab rek mu def comme dab ñëw def lu neex lu nice bëggal ay fansam en plus bëggal ay nitam quoi en plus bëggal ay mbokkam quoi sal est-ce que xalaatoo ne Sorano tey ndaw na si Demba Guissé. waaw non aduna moom lépp lu Olof Njaay di wax rek mun nga dem ba ci kaw wàccaat ba suuf lépp pour say fans en plus ndawul si man quoi parce que même bu ko defoon si benn parc bu ndaw sax dama naan ndawul quoi waaw c'est ça le problème. tey ban message ngay lancé képp koo xam ne yaa ngi fii Sorano. comme gars yi fi nekk yëpp ban message laay lancé comme di wax gars yi rek à chaque instant dañoo war a jàppalante suñu biir comme que gars yëpp ñëw nañu gars yi dañoo waroon di teel a ñëw pour teel a dugg jël place xam nga pour ñu mën a jàppale ki nga xam moo di Demba Guissé quoi bu fekkoon pour man loolu laay conseillé gars yi nga xamante ne ñëpp ñu ngi fi quoi c'est ça. yow artiste nga quoi. waaw si artiste la waaw. ok merci beaucoup. ok merci beaucoup ah. jaajëf Diop merci beaucoup ah. Don't wait for no